حمد والشكر لمن ak Kasra TV BM, la chaîne bi jàng jës bi muy jàng jës bu ki mu ci woon mat laata muy ñëw fekk na sëñ Tuubaa di jàpp sëñ Tuubaa ne ko waaw ana ko bind lii ma jox ko sama bopp mu ne ko Mbàkke lii kenn mënu ko bind yow rek yaa ko wax kon sëñ Tuubaa noonu la meloon si yeneen ci nekk na it si njaareem am koy jàng jës bu ba yàgg ci wan fa jaar maaw na miir min yaddi di takaru ni ñu gis loxoy sëñ Tuubaa yi di génne ndox maanaam day tagg yonent bi ne am na xare boo xam ne bañ ca yeggee ndox amuloon yonent bi dafa tàllal ay loxoom ndox da ca génn biñ tollee foofu ñu gis loxo sëñ Tuubaa yi ndox di ci génn kon ku jege woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku amoon cër bu mag la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam koo xam ne daawul tàggoo ak yonent bi benn yoon biñ nekkee itam ci gànnaar dafa am ay naar yu ñëw ci Sëriñ Tuubaa kenn ki mu ngi tudd Ahmadu Tàndaxi bi ñu ñëwee fekk Sëriñ Tuubaa ngi jëm ca xayma bi di julli ci ca jàkka ja ñoom ñëpp ñu bokk ànd ak moom ñëw julli waaye Ahmadu Tàndaxi nag moom li ko jaaxaloon mooy dañ ne shérif la am ñu koy wét mu ne man su ma ñëwee ci Sëñ Tuubaa moom mi nga xam ne day gisee ak yonent bi te jege ko dinaa ko laaj ndax man shérif laa wala du ma shérif waaye bi mu ñëwee yegg si rek dafa fekk Sëñ Tuubaa jëm ca jàkka ja mu ànd ak moom ak ñam àndaloon bi Sëñ Tuubaa jullee ba gees ne ko Ahmadu Tàndaxi axbarani jadduka Muhammad rasulullahi bi anna man salla xalfi kaman salla xalfahu ne ko Ahmadu Tàndaxi sa maam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xibaar na ma léegi te képp koo xam ne julli nga sama gannaaw mel na ni julli nga ci gannaawam bon tontu na ko da nga xalaat ñu naan sëriñ la wala du sëriñ mu ne ko sa maam rasulullahi xibaar na ma léegi ne képp koo xam ne julli na sama ginnaaw mel na ni julli na ci gannaawam waaye nag wax na ko ne ko sëriñ nga waaye xamal na ko nag lépp lu nekkoon ci samaam léegi ci man ñi la nekk Ahmadu Tàndaxi bokk na ci ñi ànd ak Sëriñ Tuubaa ba ñëw Njaaréem mosul tàqale ko ak Sëriñ Tuubaa gis naa itam ci kataba yi mu ne wahaba Allahu tabaraka wa taala li kaatibi aazil uruuf kawnu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam maahu fi kulliyatihi ila duxuli jannatuhu mu ne yàlla may na aji bind ji araf yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day ànd ak moom ci léppam ba keroog muy dugg àjjana mooy su ma jógee damay jóg ànd ak yonent bi su may dox damay dox ànd ak yonent bi su ma taxawee damay taxaw ànd ak yonent bi su ma gëmmee sax damay gëmm ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu ñu ko am ci nitu yàlla yi mooy axtaab bi te du axtaab yëpp ñoo ko am bon diggante Sëñ Tuubaa ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam diggante bu jege waxit na ne moom Sëñ Tuubaa ni mu bëggee yonent bi liy firnde li dafa nekk si njaareem am bu ko indil pañe guro mu ne ko ana lii loo si jublu mu ne ko Mbàkke dama dégg ne ku bëgg guro mu daal di tudd yàlla ne man de defe woon naa ne kenn du ma askanale bëgg dara bu dul bëgg yàlla ak bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam
ne bu guro fanaan ci kër gi Njaaréem keroog la sëñ Tuubaa bàyyi guro nangootul sax guro gu fanaan ci biir kër bëggoon na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg boo xam ne su musaan di ataaye wala muy café bu yëg sax caf ko suukar ni ñu koy xamee bant lay jël dugal si bu yëgatee mu liggéey ko mu xam ne saf bi ngir saf gi ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saf moo tax mu ne mahabbati al muxtaar sayyidina ubbil maxaani wal ahlina wal walada bëgg gi ma bëgg Yonent bi far na ci man bam jeex tàkk bëgg alal ak bëgg doom ak bëgg ñooñ loolu existé tul ci man dammi wa ahli wa awlaadi fidaaw lu abdal xadiman muskaana li sanata Yonent bi bu fekkoon ne dañ ko jàpp teg ko ci place ñuy laaj lu ko jot sëñ Tuubaa nee na man danaa joxe sama deret ba mu jeex ba benn toq dootu ci des sama deret njaboot dinaa ko joxe ba mu jeex bu ko laajee sama deret ñooñ dinaa ko joxe ba mu jeex kon xanaa kooku moo bëgg Yonent bi